أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fun mën a nekk ci àdduna bi ñoo ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ndokkeel ak a jaajëfal mbooleem mbokk yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret en wolof di seen boo xam ne dara taxu gaa jug lu dul di leen indil lenn ci njariñ yi nga xam ne xamu leen ko woon mu leen koy indil di leen ko faram-fàcceel tey nag dañ leen a fas yéene indil benn secret boo xam ne secret bu am solo la secret mahabba la mën nga ko jëfandikoo mu jëm ci wàllu bayre waaye tamit nag mën nga ko jëfandikoo ci wàllu nopp mu ci secret boo xam ne bu ci yéeme la lool gaaw ci lool sax bari na nag secret yoo xam ne dañu koy joxe nit ne ñun de dañu kaa def ay yoon gisuñu ko toujours ni ma koy faral di waxe samay vidéo rek secret ubbiku am na waxtu yoo xam ne boo ko ci dàkkee suñ borom mën na def mu jàpp ci lu gaaw secret yi ñuy wax secret nopp am na waxtu yoo xam ne boo ko ci dàkkee mën na jàpp ci lu gaaw a gaaw waaye nag bu fekkee ne yooyu yëpp xamoo ko da ngay jël kii bi ni nga ko dégg nii rek nga jël ko jëfandikoo ko noonu rek suñ borom mooy nangu ñaan mën nga ko def mu jàpp ci lu gaaw waaye nag mën na bañ a jàpp loolu mooy tax xam waxtu yi nga xam ne moom ngay dàkk mbir yooyu daal am na solo lool ci secret yi loolu nag xanaa ngeen gën a yokkaat seenu gëstu tuuti rek xëy na am na vidéo yu ñu si jot a def mi ngi ci biir scène bi am na yeneen vidéo yoo xam ne incha allah rabbi dinañ ko ci indi gën kaa leeral bu baax a baax incha allah xanaa bala ñuy gën a sori rek ñu fàttali mbokk yi nga xam ne ñoom bu jee ñëw koo xam ne abonné goo ci scène bi nga abonné tey partage vidéo yi mu gën a yaatu ndax vidéo yi ni dugal ci scène bi yëpp ay vidéo yi njariñ kese la te njariñ moom nu mu gën a yaatu rek ci la gëne di wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu listixaar dañuy def listixaar à distance foo mën a nekk ci àdduna bi boo ñu contacter ci numéro bi incha allahu rabbi des na la defal listixaar gu leer naññi muy 77 684 28 28 yow mi nga xam ne da nga bëgg ko la ñaanal tamit dañuy yëngu ci wàllu ñaan ñiy yittewoo garab yi kattani muy garab yi musxam yi képp koo xam ne yittewoo nga ci rek mën nga ñu contacter mbokk yi nga xam ne tamit maanaam dañuy yittewoo jaara yu am solo yi ni defar mën nañu contacter moo ñoom it ci même numéro bi kon mbokk yi secret bi ñu leen indil tey ñu fas yéene cee jubli leeral leen ko mu leer waaw wa alqaytu alayka mahabbatan moom ngay bu fekkee ne moom ngay bind 283 bu fekkee ne da nga ko bëgg a jëfandikoo mu jëm ci wàllu bayre jigéen wa alqaytu alayka baatu mahabbatan moom ngay bind 283 mooy tolloog xadadu farju moom ngay bind 283 boo noppee bindu xaatim bii jël sa tur def ci biir fexe ba def ko saafara di ko jëfandikoo boobaa nit jigéen ñi dinañ la jublu bu baax a baax incha allah bu fekkee ne nag da nga kaa bëgg a jëfandikoo ci comme koo xam ne da nga kaa bëgg a nopp booba wa alqaytu alayka mahabbatan baatu mahabbatan xadadal seen ñaari tur nga jéem a fexe ba bind ko lim boobu daal di bind xaatim bi jël seen ñaari tur dugal ci biir fexe ba def ko saafara moom it di ko sangoo incha allahu rabbi kenn kooku dina la sopp cofeel goo xam ne yow sa jëmmi bopp dina la yéem muy secret boo xam ne bu ama am solo la te yéeme lool ci wàllu nopp xam naa kon mooy bi neen indiloon tey di leen wax ne képp koo xam ne bëgg nga ci yeneen leeral yu gën a leer rek mën nga contacter ci numéro bi incha allahu rabbi
di leen wax ngeen ni continuer di abonné tey gën a partage vidéo yi ndax vidéo ay vidéo njariñ kese la te njariñ moom nu mu gën a yaatu rek ci la gën a wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.